يا ربنا بالذات وبالصفات فكن لنا في سائر الحالات. ثبت قلوبنا على الإيمان ولتهدنا لعمل الإحسان. وانظر إلينا وانصرن الدين، أد حقوقنا وأد الدين. وهب لنا ذرية مباركة تكون لله بلا مشاركة. وجاز عنا كل من قد أحسنا إلينا من رب الجزاء الأحسنا. بالمصطفى الشفيع يوم المحشر خير الورى من قد حبي بالكوثر. صلى عليه ربنا وسلم وفاض بالخير لنا وعمما. Baay Ñas radiyallahu anhu nee na yaa rabbi bizzaati wa bissifaati fa kun lana fi saairi lxaalaati. mu ne yaa rabbi yow yàlla sama borom bizzaati maa ngi lay ñaan di def tawassul ci sa jëmm ji, wa bissifaati maa ngi def tawassul tamit ci say melo yi. alquran nee na walillahi al asmaul xusna fad'uuhu biha. yàlla am na ay tur yu rafet na ngeen ko woowee. tur yooyu yëpp ay melo lañ: arrahman, arrahim, almalik, alquddus, assalaam, almumin, allatifu. yooyu yëpp ay tur la yu rafet yoo xam ne yàlla moo ne nañ ko ci woowee. Baay Ñas dëxëñ leen ñoom ñëpp ne wa bi sifaat yi maa ngi lay woo tamit ci melo yi. lu ma lay woowee mooy fakkun na nga nekk lanaa ñeel ñu fii saairil xaalaat yi ci mbooleem suñuy xaal bu ñu nekk yëpp yàlla na nga nekk yow yàlla ñeel ñu. Cheikhu Tijaani radiyallahu anhu am na ku mës a ñëw ci moom ne ko dama bëgg nga jàngal ma nu ñuy ñaanee. Cheikhu Tijaani ne ko del wax allahumma aqbil alayna bi mahdi fadlika wa ridaak. yàlla maa ngi lay ñaan nga jublu ci ñun ci sa dayoog ngërmande ak sa dayoog ngëneel. maanaam bu yàlla jubloo ci say mbir rek am nga tawfiq, ndax say bëgg-bëgg day dëppoog bëgg-bëggu yàlla te yàlla li mu bëgg mooy am. bàyyi ne sabbit qulubana na nga saxal suñuy xol alal imaan yi ci ngëm yàlla. ñaan bi yenentu bi da ko daan ñaan lu bari na yàlla saxal xolam ci ngëm yàlla, ndax bari na ku yàlla rocc ci ngëm yàlla ci xolam gannaaw ba mu ko defee yàlla na ci yàlla musal. Baay Ñas ne wal tahdina na nga ñu jubal li amalil ihsaan yi ci jëf ju baax. maanaam na nga jubal suñuy cër, na nga ñu sawarloo ci ñuy jaamu yàlla ciy def yu baax yi. mu ne unzur na nga xool ilayna jëmale ci ñun, wansuranna na nga ñu dimbalil ad diine gi. yàlla na nga ñu xool yàlla na nga ñu xoolee xoolu wegeel, xoolu mbëggeel, xoolu cofeel, xoolu yërmande. waaye tamit na nga ñu dimbalil suñu diine bi di diinul islaam. mu ne addi xuquqana na nga ñu jox suñuy xaq li tax mu tuddee ko fii xaq mooy yàlla moo wax ne wa ma min dabbatin fi l ard illa ala allahi rizquha. amul benn dabba, amul benn créature bu nekk ci kaw suuf lu dut ne dafa war ci man pour ma wërsëgal ko. comme que yàlla ne moo ne dafa war ci man, moo tax mu ne suñu xaq. addi xuquqana na nga ñu jox suñuy xaq, wa addi dayna tamit na nga ñu joxeel suñuy bor, maanaam na nga ñu fayal suñuy bor. wa hablana na nga ñu may zurriyatan mubaraka, njaboot gu barkeel, amin. takunu goo xam ne day nekk lillahi ñeel yàlla dong, bila musharaka ñoo xam ne duñu bokkaaleeg yàlla leneen. na nga ñu may njaboot gu baax goo xam ne duñu bokkaaleeg yàlla, dañuy nekk rek ñeel yàlla. wa jaazi anna kulla man qad ahsana ilayna min rabbil jazaa ahsana. wa jaazi na nga ñu fayal anna yàlla ni na nga ñu uutu ci pay gi kulla man qad ahsana ñeel képp koo xam ne rafetal na ilayna jëmale ci ñun min rabbil jazaa ahsana, pay gu bàyyee kook ci suñu borom, waaye mu doon tamit gën caa fay. maanaam yàlla képp ku ñu defaral lu baax te ñu lott ci fay ko, ñoo ngi lay ñaan na nga ñu ko fayal fay gi gën a màgg ci fay yi. bàyyi na maa ngi ñaan li yëpp nag bil Mustafa di jokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom mooy ki ñu tànn. ash-shafii yi moom mooy kiy ramb yawmal mahshar yi bésu daj gi. al mahshar mooy al makaanu alladi yajtamiu fihi nnaas. bépp place boo xam ne nit ñi dañ fay tase mën nañ ko tuddee mahshar, waaye mahshar bii nii bàyyi mu ngi ci jublu ba ci penc yawmal qiyam. mu ne maa ngi ñaan ci xayril wara ki nga xam ne moom moo gën ci mindeef yi, man qad xubbi bil kawthari. maanaam yow yàlla maa ngi lay ñaan di def tawassul ci sa yonent bi nga xam ne yow yaa ko tànn, ci sa yonent bi nga xam ne moom mooy doon kii ramb jaami, ci sa yonent bi nga xam ne tamit moom mooy ki gën ci mindeef yi. Baay Ñas ne salla julli alayhi ci moom rabbuna suñu borom, wa sallama te sëlmal, wa faada yàlla nay ball yàlla nay tuuru bil xayri ay ngëneel lanaa ñeel ñu, wa amama te mu motale ñu ñun ñëpp
mag ñi nag bu ñuy ñaan bi buñ ñëwee ba fii dañ koy baamti ñetti yoon mooy wa faada bil xayri lana wa ammama wa faada bil xayri lana wa ammama wa faada bil xayri lana wa ammama maanaam yàlla na yàlla mbambastal yàlla na yàlla bàbb yàlla na yàlla wàcce tuur ay ngëneel ci ñun te mu matale ko ci mbooleem jaamu yàlla yi in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullah